mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV tey ñëw nañ kër jàmbaar waaye kër goo xamante ni kër gu màndi xam-xam la kër la goo xamante ni fii façon baatin bu nekk feeñ na fi yaakaar naa ñii bokk nañ ci sëriñ si tax ñu xam ne fitis ndekete alxuraan moo ko gën a war a garaaw Cheikh Tamsir Omar Ba la ñu fekk si war a séq ak moom waxtaan wu yaatu tey danañ laal ci point yu bëree bëri mbokk yi Sénégal sax fan lay toogee wala fan lay def ba jël coupe du monde bi danañ ci dugg andi ci ay leeral ndax jëmm ji toog yàlla def ko may ci wàllum gisaane rawatina mbirum football mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Tamsir mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi sëriñ bi. alhamdulilah rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin alhamdulillahi mufiti ala man yashaa'u min ibadihi qarara mawahib muxtasi bi rahmati man yashaa'u bi husni awaqib alfatiha ala man yashaa'u abwaaba maratib wasalaatu wasalaamu ala mutahif arraqaib saydina muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulilah dégg gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Sénégal góor jigéen mag ndaw kilifa diine yi kilifa aada yi di dugg ci ëttu këru diine yi ñëpp di leen di nuyu mooy nuyu lislaam bi gën a sedd mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëw ngeen seen kër bismillah dégg. Tamsir Omar Ba ngay kilifa di borom xam-xam di ko xamante ni ku ñëwee course nga mais da ngay faral di dugg xalwalu bëree bëri sëñ bi lan moo waral tëju bi ak sénégalais yi dañ lay xaaree ni sénégalais yi nangoo sa xam-xam sénégalais yi ni ñu nangoo ne am na lu la yàlla may rawatina mbirum seet mais da ngay faral di tëju rek di dugg xalwa lu bëree bëri. waaw alhamdulilah dégg mbiram xalwa moom yaakaar naa ne ñu ñime ko nekk na loo xam ne suñu yëf la. parce que ku xam Sénégal xam ne réew la moo xam ne réew mu jaxasoo la. réew mu jaxasoo ci biir ak ci biti. ci mbiru wax ak ci mbiru jëf. yaakaar naa ne yooyu boo ko xamee te nga nekk doomu Sénégal kon yaakaar naa yoon la ngay tëju lu bari di ñaan yàlla sofaan yi nga xam ne mu ngi nar a ñëw bu mu yegsi di ñaan yàlla balaa yi nga xam ne mu ngi nar a ñëw bu mu yegsi di ñaan yàlla musiba yi nga xam ne mu ngi ñëw di daanoo ci doomu jullit ñi ñu ñaan yàlla loolu bu mu yegsi loolu moo waral suñ dugg xaloo bu bari te ku ñu xam-xam ne ci tëju rek la ñu xamee amuñ dara lépp luñ am rek ci buntu kurus lañ ko amee ci buntu jaamu yàlla lañ ko amee alhamdulilah di wax ne mbiru xalwa moom dégg suñu yëf la te ñime nañ ko te xam nañ bunt bi saa buñ bëggee dugg rek dinañ dugg te duñ ci am benn jafe-jafe incha allah. alhamdulilah sëñ bi tey kurus nekk lu garaaw kurus nekk lu doy waar am na ñu ne Tamsir Omar Ba na liggéey li muy liggéey jàmb jox la nga sangoo gis résultat am ñu ne déedéet na toog rek jël kurus nekk ci yow sa aajo faju mbirum faj aajo surtout mbirum alal dégg naa ku ci yàlla may nga. dégg man bu ma téyee kurus toog ngir yow. wallahi lazim doo tàkk jëppeet da ngay tàkk ba adduna bi yëpp xam la billahi allazi la ilaha illa bu ma téyee kurus ngir yow rek sa adduna pare na sa àllaaxira pare na maanaam dootoo amati dara lu la mën a gaar ci adduna fépp foo bëgg a dem ci alamul islaami bi da nga fa dem waxeewu ma ko dara nag dama xam sama bopp te dama liggéey ci kurus loo xam ne lépp lu ma bëgg rek wala fépp fu ma bëgg a dugg rek danaa fa dugg loolu yëpp lenn moo koy maye mooy xam yoon bi xam njàppali xam mën-mën bi xam baas bi xam bunt bi boo xamee yoon bi rek doo sonn te yàlla may nañu lijaaba yàlla may nañu loo xam ne waxuma la bind rek waaye képp ku toog ci ñun képp ku ñëw toog ak ñun rek wax ñu sa soxla rek ñu ñaanal la yow amul yaqiin ne soxla boobu dafay faju loolu yëpp lenn moo koy maye muy lijaabatu ak nangoo dem ziyaara ji wàllu yàlla yu baax yi ak nangoo dem ziyaara ji ñi nga xam ne tey ñooñu leer na ñi ay wàllu yàlla lañ ñu ñaanal ñu yàlla loolu moo tax képp ku dugg ci kër gi rek aw ma yaqin ne sa xaajo faju na dégg incha allah. alhamdulilah rabbil alamin sëñ Tamsir Omar Ba tey am na point boo xamante ni bëgg naa ñu dugg ci andi ci ay leeral mooy point seet seet sëriñ si yaakaar naa ci la ñuy mënantee seet fan nga ko jàngee parce que yaa ngi ciy joxe résultat yu leer yoo xamante ni bokk na ci sax match yi am rawatina yenn bidi sax da nga koy joxe dégg naa. ba coupe du monde bi di ñëw Sénégal position bi mu ciy am sax nee nga ma tey dinaa la ko leeral ci émission bi mais sa relation ak seet. waaw benn kilifa gu baax gu ñu wax Thierno Alassane Ba moo ma jàngal seet. nekk na loo xam ne lu ñu war a jàngi la. loo xam ne nit ki buy tabax kër sax balaa mu ciy dugg war na seetlu. wala buy takk jabar dafay seetlu wala buy jënd oto dafay seetlu. kon yaakaar naa ne boo wootee ne sëriñ nga di lal der di toog di wér da yow balaa ngay wér de benn tur war ngaa mën a jàng
nañuy tegee fondement bi ñuy tabax bu tax ñuy tabax kër balaa ngay tabax kër il faut nga teg fondement doo ko tabax waaye nag balaa ngay dugg ci mbiru seet wala balaa ngay dugg ci mbiru sëriñ il faut nga def listixaara jàng ko wala nga jàng seet mboolem xeetu seet yi nga dugg ci jàng ko ba xam yow képp ku ñëw fon nga mën a jaar ak moom ba xam ko ba gis ko parce que nit a ngi ñëw ne la seetal ma nga seet ko doo gis loolu dafay am wala nit a ngi ñëw ne la defal ma listixaar nga defal ko listixaar doo gis parce que xamoo ko ban genre nit la waaye bu la ci yàlla mayee nga daje koo xam ne mën na la koo jàngal te am na yéene bi te amut ci benn xolu iñaan mën na la koo jàngal ba yàlla defal la ci tawfiix yaakaar naa ne nit bu ñëwee toog sa kanam sax soo rusul yàlla war nga koo wax war nga mën a di wax soxlaam benn par benn détail benn par benn man nit dafay ñëw toog rek jàkkaarloog man rek ma wax ko itam yëpp ma wax ko li ko tax a jug yëpp loolu yëpp leen mayewut ko mooy nangoo téye suñ kurus yi wér da loolu rek mooy maye loolu li jaabatu te nangoo xam ne ñun ñëpp benn lañ li yàlla may li ma yàlla may na ko keneen li yàlla may keneen may na ma ko man loolu buñ ko nangoo rek yaakaar naa ne xolu kiñaan dina génn ci diggante bi te lépp lu ñu wut yàlla dina ci defal tawfiix mbiru seet dafatuma ko sax léegi nit day ñëw toog rek ma wax ko soxla wala mu woo ma rek ma wax ko soxla ni ko lii ak lii ak lii mooy si soxla su fekkee mbiru sarax la ma ne ko lii ak lii ak lii mooy si sarax génneel lii ak lii ak lii wallahi lazim amatuma jotu seet sax listixaara sax amatuma temps bi léegi da ngay dem ba da ngay occupé da ngay dem ba doo amati jot nit ñu bëri lay ooyee fu nekk naan la seet laa bëgg te yàlla xam ne ne seet ku am jot moo koy def jotul listixaar laa jot am te nekkul ne bët bu set laa koy def léeg-léeg ma def ko léeg-léeg du ma ko def nit mën naa woote nag tombeek mu nekk soxla boo xam ne soxla bu jàmp la kooku dañ koy defal listixaara waaye buñ ko defaree listixaara waat naa ci yàlla ne dootul fëggati benn sëriñ ne ko defal ma listixaara dégg lii moom maa la ko wax leer na ñi ay co numéro téléphone Cheikh Tamsir Omar Ba mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi sëñ bi lii ay pot la yoo xamante ni boobu ba léegi maa ngi ko fay gis sànq laata émission bi tàmbale nga ne ma néew kattan jàpp naa ne lii rek moom moo ci mën dara léegi da ngay téye pot yi nga leeral Sénégalais yi lan moo ko tax a jóg carrément. dégg kii moom nit ñi lañ koy leeral waaye xamee nga lii ci man xam nga lii bu baax a baax ne kenn du ko liggéey ku dut man parce que mbiru sunguf moom ci yoon booy laaj ci base bi ak booy laaj ci ki ko xam demal ci Cheikh Tamsir Omar Ba mën naa laa wax ban heure nga ko war a uti ban bés nga ko war a wuti lan mooy weexalam ak boo koy wuti looy sol ak boo koy wuti boo demee ba ca garab ga yoon la ngay simmi sa daal wala doo ko simmi lii yëpp mën naa laa waxal loolu moo tax képp ku koy wut bu ko jaareewut ci man du ko am wala bu fekkee jaareewut ko ci man ci keneen kam ko jëlee ci man la ko jëlee mooy sunguf bi minu ngóora ci lay dox képp ku ko am bu jeexee jaratul nga koy wuti dafay nekk loo xam ne dafay sax dakk nekk na loo xam ne sénégalais yu bëri dégg xamee nañ ma ko waxuma laa nag nit ñi fii ñu bëri ñu ngi koy laajte léegi sax bëreetut jeex na temps bi amatut jot amatut léegi li ci bëri yow xam nga sax ne man jot amatut léeg-léeg da nga may woo lu bëree bëri may la dégg walaay nga baal ma damaa jàpp jot moo amatut dégg jamono jii wallaay nekkul ne soxla nit ñi rek moo ñu fi teg déedéet ñun dañoo am njaboot te suñ njaboot yoon la ñu ñag leen yoon la ñu ngi ñëw nangam ak nangam yeneen ak yeneen ak yeneen te yooyu il faut ñu téye suñ kurus te njaboot boo ko amee il faut nga ngay gëstu ay mbiram ngay gëstu say mbiri njaboot léeg-léeg ngay téye kurus di leen ñaanal yàlla mag ñi bañ amee seen doom dañ doon sàmm seeni doom ci bi ñuy jàngi ci biñ demee ba wëtu alxuraan bu ñu jàngi xam-xam ci lépp lu bu ñu dégg na góor ci lépp lu ñuy mën a dugg rek dañ ci ñag seeni doom kon yaakaar naa ne ñun li ñu fi teg mooy mbiru askan bi waaye nag buñ fàttee ne ñun dañoo am njaboot ñi nga xam ne ñu ngi oote ngir ñun jot ñu ñoom nañ bàyyi xel ne ñun dañoo am njaboot yoo xam ne il faut que léeg-léeg dañuy jël suñu itte ci suñuy njaboot dégg waaye daal ma leen xamal ne sunguf bii nit ñu bëree Sénégal xamee nañ ma ko te réeré wuñ ma ko dégg xam nga loolu bu baax Sëñ Tamsir Omar Ba boo xoolee jamono jii am na luñ tàmbaliwaat muy xabtal nit ñuy dox rek wala xabtal nit ñuy dem des fois sax nga gis ñu naan la kilifa gii wala borom kër sàngam dafa réer ku ñu xabtal mu dem lan moo ko mën a andiwaat. waaw toog def li nit lu bon moom loolu yàgg na Sénégal yàgg na fi waaye lu bon du sax da nga koy def nit waaye bis dana ñëw la nga ko def yëpp dana dëñ te yaakaar naa ne jamono ji dafa métti dégg jamono ji dafa métti trop da ngay gis nit muy xëy di dem di daan dooleem dem ba yàlla dimbale ko ay mbiram commencé di dox nga xëy rek ne da nga gor tànk yi loolu dafa métti jamono ji te dafa bëri Sénégal nit ki lam def ba am boo ko defee rek am boo julli di jàpp du julli di ñaan yàlla di liggéey rek yàlla dimbale la yàlla ñun ñëpp la fi nekkal waaye képp ku def lu bon bi àdduna sosoo ba léegi gis nga ku def lu bon am lu baax doo ko gis mukk doo gis ku def lu baax am lu bon ku def lu bon rek lu bon ngay am waaye ku def lu baax rek lu baax ngay am
waaye képp kuñ def lu bon nga teg sa tànk fii du ma la laaj benn dërëm te danaa dindi lañ la def bu dee dañ la sànni kortu danaa ko dindi bu dee dañ la def liggéey bu bon danaa ko dindi te benn dërëm du ma la ko laaj parce que jamono jii loolu dafa bëri ci jamono jii mboolem ci rawatina ci at miñ dugg nii am na politicien boo xam ne dégg su ma la waxee dëgg jamono jii waroon na dugg ci bàmmeel billahi lazi la ilaha illa huwa ko kan la am na politicien boo xam ne jamono jii waroon nañ koo dugal ci bàmmeel loolu yëpp yàlla defal nañu ci tawféex ba sarax yëpp ak lépp loo xam ne war nañ koo def rek def nañ ko ci te yàlla tutural nañu ci dégg loolu daa am la am lu may wax man sëñ bi nga ne ma sànq coupe li nga xamante ni moom mooy coupe du monde ñu ngi fa jëm Sénégal day jël coupe bi wala luy xew waaw dana jël coupe bi nag waaye nag dafa am loo xam ne danaa ko wax bi loo fi wax na leer VAR day am Sénégal day jël coupe bi ci coupe du monde Qatar bi wala luy xew dégg boo ma xoolee rek nga xam ne yàlla maye na dana jël coupe bi waaye nag na ma gaa yi déglu bu baax ma wax li ma bëgg a wax su fekkee mën nañ ko billahi alladi la ilaha illa huwa buñ ko defee coupe bi kenn mënta tere mu dugg Sénégal su fekkee def nañ lii may bëgg a wax kenn mënta tere coupe bi dugg Sénégal mooy lan sarax si lenn la saraxu coupe bii ngir mu dugg Sénégal lenn la billahi wallahi tallaay ngir mu dugg Sénégal sarax bi lenn la te billahi wallahi tallaay képp ku ma ci oo téléphone danaa la wax sarax bi nii ak lii ak lii ak lii la te buñ defee sarax boobu billahi alladi la ilaha illa huwa bu coupe bi ñëwul Sénégal man ma dagg sama kurus gi ba mu dagg tëj maa ko wax dégg ilaha illallah mais sëñ bi li nga xamante ni mooy mbirum këyit nit ñi nekk bitim réew bëgg visa bëgg sax ñibbisi ñii bëgg visa bëgg a dem Europe ñi nekk Europe bëgg a ñibbisi kon këyit nekk na loo xamante ni sëriñ si bokk na ci li ñuy mënantee ñaanu visa wala ñaanu papier ku bëgg a ñibbisi. dégg xam nga man nit ki balaa ma koy ñaanal damay xam ban zaaru tabi aleere biddiwam lan la su ma ko xamee ba pare danaa xam saraxam danaa xam jaar-jaaram danaa xam ndax dañ ko def lu bon wala defuñ ko danaa xam ndax dañoo tëj wërsëgam wala tëj ñu wërsëgam danaa xam ndax moom dañ koo liggéey ba lu mu am du taxaw ci loxo yi wala loolu yëpp su ma ko xamee nag danaa xam ni ki fan laay jaar ak moom ba yàlla defal ko tawfiix ngir ma dimbale ko lu yomb ci man la waaye nit koo xam ne xamoo tabi am xaw moo biddiwam xamoo ndax dañ ko def lu bon xamoo ndax dañoo rinki loxo yi yooyu yëpp boo ko xamul noo koy dimbalee nañ waxante dëgg rek mënoo dimbale ko koo xam ngay dimbale koo xamul mënoo ko dimbale nit ki boo ko xamee rek dimbale ko man su ma xamee sa sarax wala su ma xamee lii lan la danaa la dimbale ci zaahir dinaa la dimbale ci baatin coupe bii waxantuuma ci dama cee wax man damaa tëju xalwa ba gis yàlla wan ma wér da ba gis lépp ayni bil ayni te damaa wax lu leer nañ joxe gu ma dara waxaguma dara képp ku ma woo téléphone koo xam ne yow jokku nga ci équipe bi billaahi wallaahi ma wax sarax si ñu def ko coupe bi kenn mënta tere ba du dugg Sénégal dégg lii ma wax nii lu leer nañ la waaw. leer nañ ñi mais sëñ bi tey bu dee mbirum xëccoo bokkul ak jongante li nga xamante ni moom mooy ay football ak yooyu tey ñuy xëccoo suuf wala sax ñuy xëccoo jabar wala sax ñuy xëccoo benn poste ban taxawaay nga ci am. am naa ci taxawaaye waaye dégg man ku ma déggal man ci mbiru xëccoo suuf la ma lay digal mooy bàyyee ko kooku mbiram xëccoo suuf moom dégg képp koo xam ne woo nga ma ci man ma digal pour wax ci ak man la ma lay njëkk a digal mooy boo ko mënee bàyyee ko boo ko mënta bàyyee nag boo bëggee foo bëgg ñu yegg fa ak moom rek ñu yegg fa ak moom boo bëggee ñu jaar ak moom ci baatin ñu jaar ak moom ci baatin boo bëggee ñu jaar ak moom ci zaahir tam ñu jaar ak moom ci zaahir rek. parce que gis nañ xëccoo suuf yu bëri da ngay jékki-jékki gis ñun la kenn ko faatu. moo fi bëri léegi moo fi lu tax ma ne la man la ma lay digal mooy nga bàyyi léegi nag bàyyi googu ma lay digal nag su la arrangé bismillah su la arrangé wul nag boo bëggee ñu jaar ak moom fenn fi ñu jaar ak moom fenn fi rek. li xew ci dëkk bi tamit fajal sa bopp tamit dafa xew jamono ji ñu tooñ la wala ñu saaga la nga jékki-jékki jàpp dóor Sénégal léegi dafa mel ne loi amatu fi borom baatin yi ku leen tooñ ñu duma la ci baatin ci seen kurus police du ci am yoon parce que police ay dañ maa sànni kortu amu fa ñi nga xamante ne mooy nitu zaahir yi boo leen tooñee dañ lay jàpp ca wala ba sa yaram yu neew yi léegi police ak gendarmerie ana seen taxawaay ci réew mi. waaw dégg kooku du sëriñ képp koy woote ne sëriñ nga wér dakan nga jaamu ko ci yàlla nga sell nga jàng nga alquran jaar nga ci daara bokk nga ci askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa lépp lu ñu la mën a def rek war nga mën a jéggale jéllale yaakaar naa waxuma nag koo xam ne dañ koy tooñ muy fayu déedéet yow boo wootee ne jullit nga te ca référence ki nga xam ne tey mooy sa yonent ñu def ko lu nekk mu jéggale kon yaakaar naa ne yow mi woote ne sëriñ nga di toog ci der di wérda yaakaar naa ne bu fekkee dañ laa tooñ nga fayu yow doo sëriñ dafay amee xol bu oyof dafay nangoo suufee wàcceel boppam di wérda di jaamu yàlla di lekk lu lew di tëdd fu sedd
di nemmeeku askan wi mbokk yëpp mu leen nemmeeku waxuma la diis de na oyof ba mel ni baxana kooku mooy sëriñ kooku bu baa lépp lum soxla ci yàlla dafay yomb ci moom waaye képp sëriñ bu fekkee dafay lekk ganaar ba suur tëdd nelaw yeew 1 heure 2 heures ba pare bëgg ne sëriñ la kooku bu tàllalee loxo yàlla du ko yu da koy dumóoyu sëriñ il faut nga nangoo wane ne man sëriñ laa di fanaan ci der yi toog ba sa taat yi di métti ngay wér de salaatul fatiha subaak ngoon guddi ak bëccëg di nemmeeku asam ni képp ku ñëw wax la soxla nga def ko kooku mooy sëriñ ñeewuma ku bàyyeekoo ci àll bi indi fi soxla bu ne waaye dégg sama kër gi képp ku fi duggee soxla sa aajo dana faju képp ku ma woo téléphone man nga wax ma aajo bu dul aajo mooy yàlla danaa faj sa soxla insha allahu rabbi tiituma ci benn yoon. alhamdulilah sëñ Tamsir Omar Ba lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw alhamdulilah di santaal yàlla beneen yoon di wax ne Sénégal 2022 bii rëb na lool waaye nag ñi ngi bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne toog nañ ngir suñ kurus rek Sénégal moo tax tooguñ tee kurus ngir kenn ñi ngi ñaanal yàlla fépp fu doomu Sénégal mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi lay ñaanal yàlla fépp fu doomu jullit mën a nekk ci àdduna bi tam ñu ngi lay ñaanal yàlla di xam ne di wax ne ñun tooguñu rek tëdd nelaw déedéet ñun daa iman boo ñu fekkee ñu ngi toog bu nelaw jotee ñu lal wàccee sa jaada bi tëdd nelaw bu jug jotee ñu jug julli teewaat suñ kurus loolu lañ fi nekkee ñi ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yàlla narta faj sa aajo déggante bi na jafe wala ñëw fii yàlla na nekk lu jafe ci yow képp koo xam ne yàlla nar na faj sa aajo nag ñëw bi yàlla na yomb wala déggante bi yàlla na jomb ci zaahir ci baatin incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. Aïcho dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Tamsir Omar Ba waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la nekk waxtaan woo xamante ni lépp dëgg la ak xam-xam kii kilifa la borom kurus la askan wi mu bokk yaakaar naa lépp luy sunguf ak li nga xamante ni mooy reen yàlla man loo na leen ko ñii ñooy ñi ngànk Sénégal ñii ñoo téye Sénégal ba tax Sénégal bu yeneen réew yi di tàkk tamit du tàkk mbokk yi Sénégal day tàkkantu Sonko Adji Sarr Macky Sall lii ñuy def du am réew muy tàkk boo bëggee gis rek di réew muy tàkk demal ca Palestine wala nga dem ca lu mel ne la xewoon ca Chine ak yeneen dëkk yi wala sax ca Russie ak Ukraine waaye réew mi borom xam-xam yi ñoo tax tàkkul ay fa numéro téléphone baa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah